مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen télévision Touba TV ñoo ngi amaan mbégte ci seen émission bi di Kàggug Murid bi nga xam ne moom lañ jagleel bindkat yi muy bibliothèque du mouridisme tey nag ñuy am mbégte di dalal kenn ci kilifa yi nga xam ne ay bindkat lañ muy sëriñ Mouhamadou Lo mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci liggéeyal sëñ bi ak ci yaatal xam-xam ñuy ñëw nag ci téereem bi nga xam ne moom la tuddee un aspect de la poésie wolofal mouride nga xam ne téere la boo xam ne daf koo jagleel waaye way ci wolof ci yoonu murid mu jagleel ci pàcc bu am solo nag jàmbaari sëriñ Touba ji nga xam ne mooy sëriñ Babacar Jaxate ñu gën koo xam ci sëriñ Mbay Jaxate mi nga xam ne liggéey na ci waar wu yaatu ci toolub sëriñ bi ci tagg sëriñ bi ci jàngale ci yaatal tasawuf ak ci dénkaan yu am solo yoo xam ne dinañ ci dikk incha allah ak sëriñ Mouhamadou Lo ci biir téere bi kon lu jiitu loolu rek dañu daal di dawal sunu élément bi nga xam ne moo ñuy xamale kan mooy sëriñ Mouhamadou Lo. sëriñ Modou Lo mi ngi gënee àdduna ca Kaolack fa mu tàmbalee njàng alxuraan ak étude française doonoon na inspecteur ci njàngale ginnaaw mu liggéeyoon ne instituteur ci lettres modernes liggéey na ni adjoint à l'IDN ci Mbacké ak inspecteur départemental ci Yeef Mbirkina mu génn ci njàngale ci atum 2013 ginnaaw bu mu defee fanweeri at ak ñeent di liggéey ci njàngale ci wàllum wolof ak njàngale murid Serigne Modou Lo mi ngi defee mémoire de maîtrise ak DEA ci université Cheikh Anta Diop foofu mu liggéey ci poésie wolofal bu Serigne Mbay Jaxate bind na ay téere ak article yu am solo ci njàngale yu wute ci dëkk bi di Touba Serigne Modou Lo bokk na ci taxawal association des écrivains de la Mouridia doon na it membre Rawdu Rayahin ak académie Minane bu Touba léegi Serigne Modou Lo mooy consultant en éducation ak formation ca Touba di njiitu bureau français ci direction des écoles du complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et la formation. jërëjëf sëriñ Jibril Khoule foofee ca Touba ci élément bi am solo boobu kon sëñ Baye Lo maa ngi lay nuyu bu baax te di la dalal ci émission Kàggug Murid bismillah. jërëjëf sëñ Abdou Khadir aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew yëpp di jiital ci nuyu beeg siyaar bi Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ci teg xalifa Daaru Xafoor li ci teg sama waa quartier Hizbut Tarqiyyah di nuyu itam waa complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et la formation CCAK nga xam ne foofu laay yëngu ci jamono yi di nuyu waa AM association des écrivains de la Mouridia xam ñoom ñëpp li may def nii lañ bokk di def ñoom itam ñu lëkkaloo def benn kuréel ku ñu yaatal mbind bi ni mu jëm ci sëriñ bi
di nuyu waa Rawdu Rayaahiin ñoom itam ak waa académie mi nan di nuyu sama waa kër ak mboolem képp ku ñuy topp rek. macha allah jërëjëf Serigne Mouhamadou Lo ci kàddu yu nuyoo yu am solo yooyu kon niñ ko waxee rek dañuy daal di tàmbalee tàbbi ci biir émission bi xëy na deesut ma la wax lépp waaye danañ fexe ba tënk rek li nga xam ne moom la waxtu yu maye. kon fi ñuy tàmbalee rek Baye Lo mooy ci histoire bind téere bi maanaam li nga xam ne moo la yóbbu ci nga xalaat ne dangaa war a bind ci poésie wala falu murit lan moo la ci yóbbu. ok jërëjëf sëñ Abdou Khader. bi ma nekkee jàngalekat. ndax man dama tàmbalee jàngale nekk instituteur. dem nag di boole ko ak di dem université di jàng. université bu Dakar. waaw mooy dañ koy wax NI normalien instituteur. d'accord nga xam ne da ngay jàngale sa classe waaye dem université di yokk sam njàng. bi may def loolu ba egsi ba ci li ñuy wax maîtrise léegi xale yi master 1 la ñuy wax. waaye boobu maîtrise la ñuy wax. léegi dafa tudd examen léegi ay gëstu ngay def pour bind mémoire maîtrise DEA doctorat. bi ñu loolu amee nag te man littérature laa doon def littérature française laa doon def nga xam ne kon ci ay bindkati tubaab rek nga mën a jël bind ci ñoom. ndax ñoom ñooy bindkat yi. mu diis ci man nag gann ndax wax dëgg yàlla gisuma man lu ma war a mën a bind ci ñoom ndax li ëpp doole ci li ñu waroon a xam ci ñoom. nit ñaa ngi koy def te mu am lu ma jege lool soxal ma lool ñor ma lool te bariwul ñu ciy wax ma xalaat nag ni comme ñun am nañu ay bindikat littérature lañ wax bindikat lañ wax làkk wi xëy na mooy wuute wala li nga bëgg li bind mi ëmb mooy wuute waaye mbind moom mbind poésie la rek. ci la laaj nag ki ma doon encadré man ko ndax man mën naa jël ci bindikat yi bind ci wolof liggéey ci moom itam mu xaw ko bett. parce que li may wax nii 1992 la. 92 booba mbind mi gëstu bi ci université yaatoogul nii ci wàllu wolofal ak yooyu. te booba xëy na ay tubaab rek auteurs yi tubaab rek lañ leen doon. auteur tubaab rek la ci la gaa yi bind. li ñuy bind am na dayoo littérature maanaam style bi ak feem yi ak richesse bi ak yooyu yëpp mën nga koo génnee ba mu wala ni littérature la. ma war naa mën a jàll. loolu la ma tontoon. macha allah ma wóolu loolu jàpp ne boobu sëñ Moussa Kala gën a miin ak sëñ Mbaye Diakhaté sax miinu ma ko wax. waaye boobu sëñ Moussa Kala gën a miin ay wolofalam. d'accord te moo xam ne sëñ Moussa Ka ku dégg li muy bind li muy wax. da nga xam ne mboolem bindkat bu mu mën a doon ak wala ak boo mën a yor. dana ko mën a dana mën a. noo def ba découvrir sëñ Mbaye Diakhaté bi. waaw léegi nag sëñ Mbaye Diakhaté bi boobu jamono jooju laa ko commencé dégg man soññe yi noonu soññe murid yi. ak taalibe yi ak jullit yi. man moom moo duggoon lool di ma dimbali itam la lool. ma jàpp ne kon kii daal xaaral ma jël ko essayé cee gëstu. xamaa ne amaana yeneen kii yu bari waaye noonu daal la mbir mi tàmbalee. ma def ci nag maîtrise def ci DEA. ba war cee def doctorat su paree foofu ñu yóbbu ma nekk inspecteur jot gi nag commencé ma manqué. nga xam ne kon téere bi foofu la jógee. waaw foofu téere bi foofu la jógee. d'accord mais li ma ci dugal daal ci mbind mi moom. mooy li ma la wax léegi. waaw. léegi bu ñu ñëwoon ci contexte de production bi. contexte production. waaw téere bi xëy na wala am na loo bëgg a développé waat. waaw maanaam objectif yi li ma ci wut nag léegi li ma ci jublu. li nga jublu ci téere bi. waaw li ma jublu ci mbind mi. ci téere bi xam nga loolu ba ma nekkee fële la moom indi téere bi. bi may bind téere bi nag. bu ma demee ba retraité ba ñibbisi sama kër. ma toog gis ni dem université di ñëwaat dem toog moo nag ma jël décision. bind téere. waaw objectif bi moo. waaw objectif bi nag mooy wane ni mooy benn. wax yi nga xam ne sëñ Mbaye Diakhaté da koy wax di ko dénk jullit yi. waaw man damaa jàpp ni ko sëñ Abdoulaye waxee woon xam naa dañ ci dikk ci waxtaan. waaw ni ko sëñ Abdoulaye Mbacké radiyallahu anhu waxee woon. mooy dafa mën a dimbali ab murit. murit nag bu ñu ko waxee mooy ko na ma yegg ci suñu borom rek loolu moom sëñ Mbaye Diakhaté sax noonu la ko déggee. ma gis ni kon loolu yaatal ko ci français. mu génn réew mi wër ci àddina bi. mën naa ne kon da ngaa traduire xëy na ay wolofal yu bari ci biir téere bi. ci wolof bi ñu ko waxee laa koy bindee. ci weneen fegg yi fi jàkkaarloog moom ma def ko ci français. macha allah ba nga xam ne léegi kon ki dégg wolof bu ko jàngee dana xam li ñuy wax. ki nga xam ne moom déglu wolof waaye français la xam li sëñ Mbaye Diakhaté wax laa jéem a indiwaat exactement ci français. loolu ba mu jeex booy xaaju livre bu njëkk bi beneen xaaj bi ci des nag ma def ay li wax analyse maanaam ma càmbar dafay jàngat. ci kii xam naa loolu itam bu ñëwee ci thème yi. dinañ ko. boo xam ne. waaw mën nañ risque la tamit boole ci. waaw
parce que ñoom xëy na tàmmuñu littérature boobu. xamuñu loo leen nar a indil. ban aperçu lañ ci am. bi ñu waaw léegi loolu li ma ci dimbali. waaw mooy IFAN Cheikh Anta Diop. waaw benn barab bu gëstu la bu yàgg bu màgg sax bu nekk université ñoom amoon nañ ci ay jéego yu ñu defoon. ah macha allah. waaw ñoom heureusement. mais kenn mosu leen a laaj kii. écrivain waaw. moom laa fekkoon ñu waxtaan ci la ma waxee nag ne ma fii am nañ fi ay way yu bëree bëri waaye kenn exploité wu ko. bi ma ko jëlee nag jël ko sama encadreur ñu koy wax Bassirou Dieng yàlla na ko yàlla yërëm. waaw faatu na léegi sax. Bassirou Dieng bi ma ko nee ci la ma ni lii man mosuma xam imaginer nii ab Sénégalais ab wolof bind lu mel nii ci taaru ak ci am maanaa mu commencé nit ñi di commencé xam. mu daal di soppi. nga xam ne da ngaa dem jàngi ko waaw nga xam ne dama corrigé waat corpus bi boo way yëpp tegawaat ci aw yoon damay bañ a anticiper tam waaye ñëwaat naa ci Laat Touré seen Laat Touré bi jàngkat waaw moom la ko seen Laat jàngaloo woon sax moom itam liggéey nañ ci maag moom liggéey yu yaatoo Laat Touré itam indi ma yeneen i way noonu laa def daal ba am ci lu bëri macha allah ma jël ci lu ma 50 yu manqué 60 yu manqué benn juróom fukk ak juróom-ñeenti way loo xam ne dama ko def ci ay mawduwaat yu wuute yëpp ñëw na ci téere bi wala mi ngi ci téere bi macha allah moom la wala ci téere bi ndax lépp xaju ci téere bi dafa nekk ci dañoo nekk société boo xam ne bi dafa nekkoon di dox laata lislaam di fi dugg ak bi fi lislaam duggee ba ci ginnaaw bi nu mu demee bi nga xam ne islam duggagul nag fu mel ni Afrique laay wax mais Sénégal lañ yem ci Sénégal bi fi islam duggagul boobu amoon na littérature mais littérature bu oral lay doon ndax mbind amuloon wolof daawul bind d'accord li muy wax li mu xam lépp léeb yeeg taas yeeg lu mu mën a wax da koy wax oral la te itam jotewul ak diine dara te yu ci ëpp profane la waaw ndax profane la booba diine amagul dëgg la booba ceddo yi la ñuy wax ak ay buur ak ay yooyu la ñuy wax bi nga xamante ni islam ñëw na ba dugg Sénégal ba commencé bi sëriñ am ci la daara am sëriñ am jàng alxuraan ñëw jàng alxuraan am mais bi alxuraan bi muy ñëw dafa indaale alphabet mooy liifantu ay aba jadda ay miim ak nuun ak i keef da ko indaale ndax làkk arabe tax léegi nag ci la wolof nag commencé mën a bind mais comme diine ñëw na léegi bi bu ñuy bind dootuñ bind ci ay kaf ay fo ay profane comme yi bu njëkk ba mais léegi ci diine la ñuy bind mais ba tey taxul sax ñuy commencé wolofal bi poésie bi daal tàmbalee arabe lañ doon bind waaw mooy mag ñi ku mel ni Serigne Touba wala ñeneen ñoom arabe la ñuy bind wala ñi leen jiitu sax ay arabe la ñuy bind léegi nag muy demal ba ci jamono dem ba ci ak nga gis nag mag mu mel ni xaali ma jaxate kala ak ñu mel noonu di commencé dugal wolof bi ci ndànk-ndànk léeg-léeg sax nga gis bayit boo xam ne day tàmbalee wolof day tàmbalee arab mu jeexee wolof mu daanee la ko wolof mooy lu mel ne li mu doon wax sëñ bi ci yaa abratan abasa xawli ba ma obbu ma mu ngoog voilà yi demee noonu da ci am na ci ay exemple yu bari am na sax bu ko sëñ bi toon naa ko mata xabaani rabbul arshi aafiyatan zurnaaka yaa xellu faalam anna nii waruma voilà mu ngoog man dama ko teewlu loolu xewloo lu xewoon yooyu am na yeneen yooyu mel noonu nag la mais ñu dépassé waat sax étape boobu léegi nag di bind nag wolof ci wolof carrément nga xam léegi da ngay bind moom wolof boobu commencement ba fin nekk wolof léegi nag wàññeewaat naa sax sama gëstu parce que boobu dama bàyyi kii dama ñëw rek yem ci murid yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci yoonu Serigne Touba ci laa yem ci seen production boobu mën nañ cee tudd ñeent ñoo xam ne ñoo ci gën a siiw ci yoonu murid sëñ Moussa Ka sëñ Mbaye Jaxate mi nga xam ne ci laa bind téere bi sëñ Mor Kaye ak Cheikh Samba Diarra Mbaye mooy ñeent ñi nga xam ne ñoo ci gënoon a siiw am na nag ñeneen soxla may ay icône lañ ci ñi njëkk a bind ci wolof ñi njëkk a bind ci wolof yi ci yoonu ci taalibe sëriñ bi macha allah ñoom nag moom bi ñëwee nag ñoom nag ñu spécialisé wu carrément te bindkati arab yu mag lañ ndax am nañ ay téere yu am solo yoo xam ne nga bind ci arab waaye teewut ñu ciy boole wolof yoo xam wolof fi kesalee doon wolof yu di leer naññ di ko ci bind mooy ak tamit wuute kon xëy na loolu tax sëñ Moussa Ka naan li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy mooy wane ne déggoon nañ arab bu baax a baax ak li tax way wi wolof te waroon di yaram damaa nag gars yi jàngul xam boromam macha allah loolu tam xëy na mën nañ ci ñëw ci waxtaan bi d'accord dinañ ci ñëw te loolu sax moo taxoon ñu ci bind nag xam ni xam-xam bi nga li tax li ñu bëgg a xam tàbbi nit ñi mu tàbbi ci nit ñi boo yóbboo nga ne ci alxuraan la jóge ci suñu borom la jóge macha allah bu ñëwee ci suñu borom ñu jaarale ko ci sallallahu alayhi wa sallam xam nga xaddis ñëw ñu lépp di commenté di tasaare bind mag ñi ñëw wolofal bu ñëwee nag moom day mel ni loolu la ñuy wax intertextualité day mel ni moom loolu mission boobu lay continuer rek di ko gën a wasaare di ko gën a yaatal ci nit ñi te dama ne man sax bi may décidé bi kii bokk na ci sama motivation yi li taxoon ma kii di maa itam su ma ko bindee ci français mu génn dem
day mel ni man tam maa ngi continuer loolu moom day gën di law di dem rek. parce que message bu suñu borom la. islam la. kon dafa war a continuer di dem rek. macha allah bu ma ñëwaatee ci mémoire boobu nga doon wax ci bi ngay def maîtrise ñoom biñ la ko corriger lee bi nga koy présenté ban impression lañ ci am. waaw moom kay rafetlu ko ak mu yéem leen. waaw kay ndax loolu moom war naa yéemu ndax loo xam ne. ko ak mu yéem leen. loolu aussi dafa bokk ci li mën a seetlu. mooy Sénégal bi ñu amee indépendance léegi sax xëy na tax ko yàgg ci ndax bu dee histoire juróom-benn fukki at yàggul. waaye day mel ni wolof wala suñ aada suñ cosaan. ak suñ culture. dafa mel ni daal dañ ko gas ba mu xóot rek ñu suul rek daal ko fa bàyyi. ndeysaan ku ci mel ni Cheikh Anta Diop daal laa xam ne moom yàgg na ci bind na ay téere ku ci mel ni nation nègre et culture ab téereem la bu yàgg na ko cee wax. yàgg naa wax ne dañ delluwaat ci suñu culture waaye bëri bu ci woon kii gouvernement yi fi ñëw itam ministère de la culture ak yooyu yëpp gëdd gi ñu ko doon jox dafay des ba tax na nag à partir de 90 boobu man am naa xéewal gu toll nii mën naa wax ni ak ku ñuy wax Diaw Faye ci ñun la université Cheikh Anta Diop faculté des lettres ci ñun ñaar ñooñu la bind ay thèse ak ay doctorat ak ay DEA ci wolofal ci ñun la tàmbalee. macha allah moom mu bind ci sëñ Moussa Ka man ma bind ci sëñ Médaate. ci même période bi la booba. waaw ci même période bi la mais man bi ñu defee DEA. man dañu affecté man comme professeur laa woon itam professeur de français. waaw ñu affecté ma Sédhiou Casamance. d'accord ma def fa ñetti at. diggante boobu nag moom ci la paree moom thèse am. moom Diaw dafa continué woon. daal continué waaw man nag bi ma jógee foofu toogaat daal lu ma juróom benni at wala lu ko ëpp door a amaat chance ñëwaat ba Tëngéej waaw ci laa war a def DEA bi ba inscrire doctorat far nag at yi ñëw mu nekk inspecteur ci diggante bi macha allah daal di retraité tayel nag di dem ak ñëw Dakar ma ne kon naa ko def ab téere rek benn yoon li ma ci am yëpp bañ a sànku donc loolu am solo la contexte boobu kon mel na ne daal ñëwug l'islam moom dafa impacté ci làkk wi ba nga xam ne ñi doon jàllale l'islam sax dañ doon jëfandikoo langue wolof bi nga xam ne kon daanaka poème ak yu mel noonu ci la feeña pour compléter waat tuuti rek mi ngi mel ni téere xam-xam yi nga ndax islam pour nga xam ko waaw boo noppee ci alxuraan da ngay jàng téere xam-xam yi effectivement mais téere xam-xam yi ci arabe lañ loolu jaare te njàng mi ay foog nga amum xel mu ubbeeku waaye ku mel ni sëñ Bay Jaxate wala sëñ Musaa Ka wala wolofal rek ñoom dañ lay indil ay misaal ci ab tool wala rëbb bi wala nangam ay image yoo xam ne yi soo ko déggee ci sa làkk bi nga nàmp rek da ngay xam presque li nga waroon a xam boo jàngoon ci téere ba. loolu bokk na ci macha allah moo am solo. léegi boo ñu doon dikkal tey ci wolofal ak yoonu murit. waaw ci ban particularité wala ban impact la am ci yoon wi. waaw loolu mooy li ma wax léegi li ma mujj wax léegi rek daanaka. maanaam xam nga boo jëlee sëñ bu mag bi. waaw moom sëñ bu mag bi jàngalekat bu mag a mag loolu. ci anam façon bu nekk nag xam nga boo ko seetloo sax téereem yu bari day jël ay téere yoo xam ne dañ ko jàngoon mu lañ ko bindoon ay arab yoo xam ne arab ba du dafay naqaree xam wala mu nekk ci wesar mu versifié ko waaw sëñ bi versifié ko dëgg la def ko ay woy ba mu gën a mu neexee mokkal ba noppi yolomal arab bi woyofal ko ba nga xam ne day neex a jàng dëgg la loolu mu doon def da nga ciy sof ni moo waral bi mu demee ba ca tab ji sax jamono yu mujj yi njaareem day def ay tomb ak i rëdd xam nga kon kooku bëgg na nit ñi xam te doo ko jaar forcément ci arab wala ci làkk léegi nag dafa mel ni lu mel noonu la jox ndigal wolofalkat yi. en tout cas ku ci mel ni sëñ Bay Jaxate moo ci gën a fës ci folkat boobu. ndax moom li muy wax lépp xëy na xam-xam bu mate boo ko mënee kii moom moo dul yomb waaye li muy wax lépp. loo ci seet ci téere yi ci alxuraan fekk ko ca mbaa hadis wala téere yi sëñ bi. nga xam ne sëñ bi leen ko doon digal kon xëy na. waaw. ci ndigalu sëñ bi lañ doon. d'accord lañ doon bindee loolu. ci ak teewaayam fekkee itam. lañ ko doon. daan na ko dégg kon xëy na ñu ko daan jàng. waaw daan na ko dégg sëñ Sambay. xëy na waxtaan bi ma laa leen ba egg ci moom. leeral na ma ci ay yu bari yoo xam ne am na sax boo xam ne. ab maral bu tar la woon bu metti sëñ Bay Jaxate bind ak xaside goo xam ne la ciy ñaan ab taw. bi nga xamante ni sëñ mag bi gis na xaside gi dégg na ko rek. la fa taw boo xam ne bii ay at daanaka waamee mu toll noonu amuñu. ndeysaan. mooy waa ngi tàmbalee sëriñ bi yow ki fi daa dàqu tawat mu ne mes. dàqal ñu mar bi tamay ñu léegi waamee yu rëy. ne xitti gu dékki bëccëg lépp jàkk fu ne taa barab bu nekk ne xellaw ñëpp fees ak may. ndeysaan. ngir yàlla may ñu dët gu am ay bés
tegal ñu ci waame yu rëgg-rëggee ka masay ndeysaan nga xam ne loolu nee nañu sëñ Sam nee na ma li ko sëñ bi ma ko déggee rek la xiin taw daa dugg ci nopp bi rek waaw mu xiin taw métti nga xam ne kon loolu day mel ni sëñ bi da leen jox ndigal pour ñu def wala kon ni ma ko waxee léegi nag yaa ngi doon wax ci aspect kii bi particularité bi voilà ci murid yi da mel ni mag moo xam ne dem na ba nekk mag war a baax war a xam lu baax war a bàyyi lu bon war a di nekk ci lu baax te jaarul ci daara wala jàngul waaw xëy na wolofal yi mënta remplacer li mu waroon a jàng lépp waaye dina ko dimbali ba nga xam ne su ko dee bu ko dee teelul di ko bàyyi xel mën na koo bàyyi loolu mën na ko def li gën a am solo mooy bàyyi li ñuy tere macha allah ci jiituwaay bàyyi li ñuy tere moom dèjà bu ko dee topp surtout sëñ Bay Jaxate ay wayam boo dee déglu bu baax di ko topp mën ngaa am loolu moom bàyyi li ñuy tere loo ci am leneen def li ñu digle itam nga xam ne opportunité la pour dabaatal waaw dabaatal ñaare moo tax ay bu daan la te nawet sax ma naan la te mbay sax nawet lay jëriñ gaa ya bay bayal rikk waa ji balaa noor a ñëw te kuy dox di sàggan ba far manku jot mbayam dootu faj gàcce ngir dootu taw macha allah nawet moo di duniyaa mbayee jëf ju réew dugub jee di sëg pay bu sottee nga naw xam nga bi nga lay wax la àddina dafa gàtt te gàtt foofu àdduna lay misaal waaw àdduna lay misaal xam nga léegi fi ne boo la mën ci téere yu gën a xóot ci kii da nga fa fekk loolu loolu lay wane ne àddina dafa gàtt te ci li nga mën a def ngir sa ëllëg ñoŋ fi ci àdduna ji nga ko mën a defee moo tax wane nag mbay nawet lay jëriñ gaa yi bay bayal rikk waa ji balaa door a ñëw kon nga xam ne dund gi dañoo mel ne dañoo nekk ci nawet kon nañ gaawantu voilà parce que kuy dox di sàggan ba farmaan ko jot maanaam bu nawet bu jeexee mbayam dootu faj gàcce dëgg boo ñu waree récolté fekk bayoo woon ci àdduna itam di caaxaan ak nelaw ak kii ba faatu jot mooy loolu xam nga loolu kon murid bu koy faral di dégg surtout ku mel ni man nga xam ne sam jàng soriwul soo koy faral di dégg dana la dimbali goo xam ne gi xëy na sax ka jàng téere bi sax mën na ko bañ a am waaw loolu bokk na ci impact bi ëpp solo moom ci yoon wi ci wàllu googu waaw léegi murid yi gisoo ne seenu yitte woo wolofal des na loolu ndax amut maanaam jumtukaay buñ ci war a jëfandikoo fexe bañ yittewoo ko ba ñëpp àgg ci ñëpp te it ñu xam li muy wax message bi muy véhiculer ñu comprendre ko. est-ce que desut tamit. waaw xam naa loolu dina tax xëy na point bu ñu waajaloon waaye mën nañ cee tontu. ci ndax loolu moo ci tontu. waaw mooy dafa bu loolu bu amee kon dégguñu wala yëguñu yitte ji ci sëñ Abdoulaye defoon. ci wolofal bi ci wolofal sëñ Bay Jaxate yi. parce que li may wax nii sëñ Abdoulaye Touré mii jàngkat moo ma ci waxtaan ak man. te waxtaan woowu am na son am na cassette dama ko enregistré. macha allah. dégg nga sëñ Abdoulaye Mbacke bi mu nekkee radiyallahu anhu bi mu nekkee xalifa sëñ Touba ci dans les années 80 ci la woo bés rek sëñ Abdoulaye Touré mii rek nekkoon na xam nga sëñ Bay Jaxate. mais da koo bett ba nga xam ne. lam ci xawoon na mokkal sax da ko réer. mu ne ko daal moom bi mu ko laajee tariloo yenn nii ba mu am ci jafe-jafe sëñ Abdoulaye moom ci boppam tari ci lu bari. nga xam ne moom da cee mokkaloon lu bari. waaw moom sëñ Abdoulaye. ne ko léegi damaa bëgg fu mu am ñu abbi ko dajaleel ma ko nga miin ko dawal ko ba miin ko di ko jàng ci ay kaset. ba nga xam ne kuy dégg ku dégg jàng mi dana xam li ngay wax mooy mu jox ko ndigal loolu. sëñ Abdoulaye Touré nekk ci ndigal loolu nekk mu boole ko sëñ Modou Mamoune Niang nekk ci ndigal loolu boobu indil ko kaset yi sëñ Abdoulaye déglu ko ay fan ndax baax na am déet. macha allah ñëwee ko baax na lool. ne ko macha allah nii laa ko bëggee woon. man sama bopp sax laa ci jublu woon sama déglu bopp. loolu la ko wax mu ne ko sama déglu bopp laa ci jublu woon. waaye damaa gis ndimbali gu mën a dimbali ab murit moo tax léegi daal di boo kàbb faal mii. ne ko léegi da nga koy def ay kaset. wecc ko ci wecc ko jàppandi mu daj ñëpp. macha allah loolu li boo gisee ma indi ko. waaw mooy kon loolu ndigal dafa mel ni jotoon na pour nit ñi xam ko. dëgg la mais boo gisee léegi nag li ma ci xaw a jaaxal ma profité ci waxaale ko. mooy daanaka seqiwul ay jéego yu bari. parce que ba tey nit ñi man gis naa ni dese na ñoo déglu sëñ Bay Jaxate te yéene yi sëñ Abdoulaye jooju bu fekkoonte ni jëfe nañ ko continuer na ba fi mu nekk nii nit ñi gën a ñoo xam sëñ Bay Jaxate. waaye ndax borom xam-xam it amuñ ci responsabilité. pour maanaam vulgarisation. tamit waaw. parce que waaw man def naa ci li ma mën la. waaw masalan li nga def nii bu bàyyi woon. mais am na ci laaj mi ngi def li mu mën. waaw parce que xëy na émission bi. waaye am na ñenn ñu baax bu ñu yàlla baaxee. ñu fi nekk yoo xam ne dañ koy dimbali
muy jël way yi sëñ Bay Jaxate di ko dajale di ko móol di ko saare waaw loolu moo xam naa ne am na waaye loolu moom ay jéego la waaye nag waroon naa gën a bar waaye xëy na itam ministère de l'éducation nationale mën na cee am lu parce que itam lii yëpp éducation la bu fekkoon te ni tey dugg na ci système éducatif bi ñu di ko jàngale li ci xëy na yeneen mag mën nañ cee dugg mais yii bu ci duggee dana jëriñ bu baax a baax dana révaloriser langue bi làkk wolof dina ko may gëdd waaye dina amal njëriñ itam xëy naa pour daaneel rek ma joxe itam xabaar li lu am la mooy université sëñ bii nga xam ne ñoom ci lañ nekk ñun mooy complexe bi waaw muy complexe bi am na ay réforme yoo xam ne koy dugal ci xam nga université bi waaw enseignement supérieur la effectivement waaye école yi ci dëkk bi ci Touba la bokk effectivement bokkul ci université bi waaye ci Touba la bokk léegi nag yoo jot ndigal ci ñu seet lu ñu mën a dugal ca programme yi ñuy jàng ngir bu ñu demee ba jaar ci ba am bac wala lu ci université bi mu xaw a méngoo li nga xam ne moom la ñu jàng ci université bi ba pare ñu profité ci jàngalaa leen sëñ Touba jàngalaa leen ak murit loolu waaw moo gars yi nga xam ne ñoom arab la ñuy def ndax programme bi wolof wala wolofal am na ci voilà am loolu laa boo wax nii li ci ëpp moom mooy sëñ bi ci boppam siiratu Cheikhul Khadim waaw xam nga amul woon fenn effectivement ñu ko jàngale wuñ ko fenn dugal nañ ko léegi macha allah yoonu murit am na ci système éducatif bi la waaw si bu Touba waaw effectivement yoonu murit lan mooy yoonu murit bu boo ko jàngee man ko ràññale ak beneen yoon mu dul yoonu murit dugal nañ ko léegi ci programme bi ak tasawuf gi nga xam ne ci la murit léegi nag boole nañ ci nag man mii leen ko doon liggéeyloo boole nañ ci nag ay wolofal yu sëñ Bay Jaxate yu sëñ Moussa Ka sëñ Mor Kayre man bu sëñ Bay Jaxate bi laa nekkoon di ci yëngu mais am na ci yeneen ñu yëngu ci yeneen yi ba nga xam loolu fi ne nii am na ci lu noppi loo xam ne day dugg ci biir système bi nga xam ne gone gi léegi bu nekkee xale lay xam kan mooy sëñ Bay Jaxate kan mooy sëñ Mor Kayre kan mooy Cheikh Samba Diarra Mbaye su demee ba terminal wala foofu kawe nga ne ko Victor Hugo wala Lamartine mun la sëñ Moussa Ka wala sëñ Bay Jaxate loolu moom tàmbali na waaye la ba koy wax nii rek pour ñu wane ni liggéey bu réy la te tàmbali googu dafa mel ni doyul des na. war naa gën a yaatu. macha allah loolu am liggéey bu am solo la. surtout dugal ko ci école yi. voilà xale yi teel koo mokkal ndax dafa mel ne boo xoolee fu mel ne Touba gi daara yi fi nekkoon am na ci fu mel ne daara yi Sëñ Suhaybu yu mel noonu dafa daan am nga xam ne gone yi dañuy teel a mokkal yenn way Sëñ Bay Jaxate yeeg surtout yi nga xam ne day soññeek xeetu mel noonu. kon man jàpp naa ne mën nañoo ñëw ci gannaaw tudd nga fi Sëñ Bay Jaxate tey def nga ci moom lu bare ci wàllu gëstu ak ci wàllu wane ab liggéeyam soo ñu ko doon présenté moom Sëñ Bay Jaxate ci aperçu ci lan nga ñëw ciy indil. waaw xam naa ko ni tënk lay doon rek ndax Sëñ Bay Jaxate moom doomi Xaalima Jaxate Kale la. waaw Xaalima Jaxate kenn mel na mi ñuy tudd histoire sëñ bi waaw nga xam macha ne allah ku xam histoire sëñ Maam Mor Anta Sali booba sax sëñ bi xamaa booba ci saayir nekk bul mag ci jamono yooyu la wala rent woon ak waajuram ci ak jamono yooyu Lat Joor ak yooyu boobu ak xam-xam gëstukat xam-xam bindkat bu mag mooy waajuram ku ñuy wax soxna Pelle Kumba Fall mooy waajuramu jigéen dañuy wax ne moom sët la ci Xaali Amar Fall xam ba tey yëpp ay famille yu mag la famille yu xam-xam la waaw mi ngi loo moom mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Aynoumane li nga xam ne ci tënk rek mu pour mu gën a waaw li ko booleeg sëñ Tuubaa moom daanaka moom ni ma ko li may wax nii itam sëñ Moodu Jaxate xalifaam ñaareelu xalifaam yal na ko yàlla dolli leer nekkatu fi moom ko nettali Xuru Mbàkke te maa ngi kaset bi macha allah waaw bi nga xamante ni sëñ bi dem na géej xam nga sëñ bi 1895 la dem géej waaw ci wax jamono yooyu ci la ñëwee pour jébbal si boppam sëñ Tuubaa d'accord waaw bi sëñ bi demee ci géej boobu sëñ bi nekku fi te boobu sax Xaalima Jaxate Kale mi ngi fi d'accord bàyyam mi ngi fi waaw waaye teewul 1901 defe naa la wax wala 1902 waaw teewul mu dem jébbal boppam mu yóbbul boppam sëñ bi fekku fi sëñ bi sëñ Maam Cerno borom daaru la waaw borom daaru daal koy dalal d'accord ci foofu la fa saxee ba sëñ bi dellu si géej ñibbisi tey sax dafa naa la ñuy màggal 122e année bi tey la 11 novembre waaw sëñ bi dellu see lañ ko wan sëñ Bay Jaxate ne ko kii de doom sëñ Xaalima Jaxate Kale la ndeysaan mu ne kon de kii am na fi cër macha allah waaw léegi nag xam nga tuuti la ci sëñ bi teg dem gànnaar waaw ci la ko yóbboo gànnaar nag ñu tàmbalee ànd demoon na gànnaar demoon nañ gànnaar li ma la wax tam loolu pour ñu bàyyi xel sëñ Bay Jaxate bokkoon na ci juróom bindal alxuraan sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa ku nii daal ko bindal alxuraan wala daal ko jàngal alxuraan xamal ne kooku à peu près ban jamono la feeñ moom sëñ Bay Jaxate waaw xamaa bi ma ko defee recoupement ay 1800
75. diggante boobu. waaw loolu ci la sëñ Bay Jaxate wax nañ tam ni. sëñ Basiru Mbàkke bi nga xam ne mooy way juru sëñ Muntaxa mii yàlla na fi yàgg te wér. sëñ Basiru Mbàkke. sëñ Bay Jaxate sëñ bi teg la ko ci loxoom pour mu yàggaleel ko alxuraan. waaw loolu gànnaar la woon. ñu ànd ci gànnaar gi. loolu ca gànnaar ga la woon. waaw ci gànnaar gi la woon. d'accord ñu ànd ci gànnaar gi ba Ceyeen Jolof. ba Ceyeen Jolof ba Jurbel. bi ñu demee Jurbel nag ba ci ab def naa boori 1918 soriwu ko ci la ko sëñ Tuubaa jox ndigal mu dem Xuru Mbàkke. waaw loolu day mel ni kon ci histoire bi la ngay delluwaat ginnaaw. dëgg la parce que Xuru Mbàkke li tax ñu tudd ko Xuru Mbàkke Mamour Anta Sall dafa sancoon. moo ak njaboot gi ak Soxna Jaara ak njaboot gi. foofu lu jógee sax dem Nioro. Xuru Mbàkke ci wetu Jurbel waaw Xuru Mbàkke gi boo weesoo Daaru Xafoor. waaw ok waaw. waa ngi egg Ndula. effectivement mooy Xuru Mbàkke googu. foofu la Mamour Anta ak njaboot gi sancoon ba fi la jógee dem Saalum fekki Maba Jaxu ba loola jeex ba mu ñëwaat dellusiwaat Kajoor léegi loolu xam nga ci mu mel ni nag dafa raaf. waaw ok waaw waaye nag am na ci waa kër sëñ Tuubaa yi ku ñuy wax. waa kër sëñ Mamor yi waa kër sëñ Mamor yi. rakki sëñ Tuubaa la. waaw ndax moom la maam Jaara mujjee am. ku ñuy wax sëñ Habibullah waaw dafaa desoon. waaw moom ngay jot barabam booy soog a dugg ci dëkk bi moom dafaa desoon nag. waaw xam nga kon léegi bi histoire bi wëree ba ñëwaat Jurbel ba fi ma lay wax ni 1918 googu ci la ko sëñ bi jox ndigal da ko defal Xuru Mbàkke nga sanc ko ndax sëñ Abibulaay moom laa bëggal wéetal. kon nga xam ne sëñ bi da cee jublu woon a dundalaat. mu ngoog waaw dekkilaat ko dekkilaat dëkk ba. waaw joxe tegtal fi ñu defoon sëñ Abibulaay mu joxe ci tegtal. xese bi dafa gudd. waaye ba sëñ Mbay Jaxate gis barab bi mu ne ko boo ko gisee. na nga sàcc ca wet ga. macha allah ci la sàccee ci Xuru Mbàkke nekk fa nag moom itam di continuer foofu nag la way yi ëpp ci ay wayam. di ko way foofu la fa nekk ba sëñ bi sax. fekk si da ko fa. te loolu lu ñu bëri. ñëw na ñu koy nettali ci histoire waaw. waaw xam ne man du ma historien. waaye li ma xam daal mooy. sëñ Moodu wax na ma loolu. ba te gis naa tam wayu sëñ Bay Jaxate mu naan sëñ bi yow fas naa la yéene sant dëgg fi nja googu. njaakan. nja waaw. moo xam dafa fekk Xuru Mbàkke nii. d'accord sëñ bi jóge na Jurbel. seet si ko foofu ñëw foofu delluwaat. macha allah léegi loolu moom xëy na moom kooku mooy sëñ Bay Jaxate. li ci des nag mooy ragal yàlla am. nee nañ ma ak xam-xamam. ak ragal yàlla am foog waaye loolu sax gerte parce que ni mu taxee woon sëñ Tuubaa ak at yi mu ànd nekkee ak moom ak li ko sëñ bi tegoon moom. ku melul ni moom du yomb nga am ko. waaw ak ay xisa nag yu bari yoo xam ne. lan moo la gën a marqué ci moom sëñ Bay. waaw mooy dëddu àddina. waaw man daal li muy wax ci àddina daal. waaw. ni muy wooyee nit ñi ci alalu àddina. du dara. dee dafa mënut a ñàkk. te dafa gàtt dafa mu ngi sa kanam. dëgg la doylu diggante doylu ak doyle yooyu daal lim ci insisté waaw lim ci jàngale. waaw lim ci jàngale man toujours moom xamaa li sëñ Abdoulaye doon wax moom man xaw ma kum dalul waaye man dal na ma man. ndax man bu may déglu sëñ Bay Jaxate maa day mel ne ku sibbiru di naan ay aspirine. waaw ne déglu gi da nga ciy am ay sensation yoo xam ne xëy na. waaw te itam sëñ Bay Jaxate aussi dafa am façon bu muy littérature boo xam ne bu muy indee ay kiyam. xam naa loolu ban particularité la am kiyam moom. ay wayam. waaw xam nga ma seetlu naa ci ñett. loolu nag sama expérience su littérature française. d'accord moom ma ko may xam naa loolu itam xëy na dañ cee duggul. waaye xam nga ñun bu ñu def analyse textuelle noonu ñu ngi tuddee analyse textuelle. waaw maanaam texte bind. da nga koy analyser mën ngaa analyser mën nga ni poème la kon ban baxru la. effectivement waaw mën nga ni yan thème ñoo ci nekk. thème yi mooy mawdu mooy contenu yi. li mu ëmb. mën nga ni itam ban feem style. la auteur bi bind def. pour mu gaaw laa tàbbi. loolu yooyu def naa ci def naa ci téere bi waaw kay mi ngi ci téere bi waaw. mi ngi ci téere bi. su dee baxru yi lan nga ci gën a seetlu. waaw baxru yi moom. mooy les rimes. waaw baxru yi moom. maanaam baxru yi nga xam ne mooy yu arab yi. waaw xam nga arab yi dañuy indi ay baxru yu bari. mooy fukk ak juróom mi baxru yooyu. waaw sëñ Ba Jaxate Kala sax moo ci bind na ci téere bu ñu wax mu bàyyi na isqaal. waaw léegi xam nga sëñ bi mag bi tam bi ñu la ci baxru yooyu la bind du yëpp nag. waaye ci yëpp ci la ci bind sëñ Bay Jaxate ñoom sëñ Musaa Ka itam ci yooyu lañ bind mais man téere juróom-benn fukki way yi ma am. waaw ci ñetti baxru yi rek ci tawil la am na ci basiit a ci ëpp ak mutaqaarab
d'accord Muntaxa rab nag sëñ Sambay moom bu koy wax moom xabab lay wax xabab. waaw xabab lay wax. ma ne comme man mënuma àtte ci côté boobu damay jàpp yëpp rek. waaw léegi ñett yooyu ci la sëñ Bay Jaxate bind ci wayam yi ëpp. moom nga indi ci téere waaw léegi nag ak ñaari bëxru yoo xam ne itam am na polémique am na débat mais man du ma spécialiste bu ma cee wax waaye. tashmit la sëñ Sambay wax ni moom la ko tuddee moom tashmit. noonu la tashmit boobu. ci la sëñ Tuubaa bind Jasbul Xulóob. waaw ok Jasbul Xulóob. baxru la boo xam ne bii amul ci baxru arab yi ak mooy bu naafew. mooy bu naafew itam baxru la boo xam ne waaw xam nga bi ba ko xoolee man en tant que ci ku def littérature française dama gis ni dafa am ñeenti xaab bismil ilaahi yan mooluwaa yi bilaama naa yi walanti ay gis nga ñeenteel bi i boobu mooy ñëw ci ñeenteelu xaab bi ba bu xas dëgg jeex xanaa kon mooy ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak gaa yi Bamba kooku jas bu la boobu mooy mooy tagg Bamba waaw kooku mooy bu la Bamba du maasum boori du maasum buur ak kàngam est-ce que Bamba boobu nag ñeenteelu xaab bi ba mu xas dëgg jeex moom lay doon ñett yi yoo gis ñooy bokk riim mais boobu bu mooy waaw foo fekk waayam day gëni baayam gëni ni jaayam xam nga ñi am ak yëpp am nga em foofu mu daan cey waayu Bamba d'accord léegi nag bu ñëwaatee ci beneen kii beneen bayit waaw ñett ya dañuy ànd ñeenteel bu moom Bamba bi lay indiwaat ça j'ai compris waaw xam loolu moom mooy bu bi la soo compté woon tey kii cinq syllabes lay doon macha allah ma tagg Bamba ak waa yi Bamba. 5 lay doon yëpp 5 lay doon. d'accord waaw yooyu nag dafa am solo. 5 lay doon miim lay nekk Bamba lay jeexe. léegi boo jëlee beneen bi tashmitu jasbu bi. am na geneen beneen way wax beneen kii boo xam ne bii Rikki Asan la. Rikki Asan lu mën a xew awal ndigal te bañ te yaru yow. kon jëga làkk yëpp yiw xam nga yëpp wëla. tey ak ëllëg maa la ko wax xë. boo leen mu liggéey fi jóg di wut. yara ko gën koo rafet. moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. ku yaru rek ma taxam ab yar la fi rawee nit. ab yar la day fi sute nit. ab yar la day fi gënee nit nde du alal ak rëy yàq. juddoo ki jur mët la damoo. ragal yàlla mata damoo. te ku ko am du ko damoo ngir dootu gis baa xam nga sax. macha allah xam nga ak xëg gi. mooy ñeenteelu xab ba kii bi jeex. noonu mooy jasbul xulóob fi la di su ma ko miinoon su ma ko mokkaloon su ma ko loolu boo ko taree noonu lay tëddee bismillah alhamdulilah ni'ma nabi wa rasul ni'ma allazi jaada bi suul lanaa bi rabbihil jamil min zikrihi wa laqami ami bi waaw moo doon ñeenteelu xab ba jas bu jeex mais ñetti xab yi ci nekk ñooy bokk lim loolu ñu bëri seetluñu ko te loolu day tax woy wi neex dëgg la te bu neexee day neex a mokkal te bu neexee mokkal da lay tàbbi sa dënn. ok day yomb lool. waaw loolu moom mooy baxru yi. mais léegi am na lu ñuy wax style. waaw ok maanaam écrivain. bindkat day am style. day am style ak ay feem. dañu mel ni nga bëgg a jàngal nit ci sa bind dara. bu fekkente ni scientifique nga. maanaam koo xam ne moom ci science bi ngay kii. da ngay expliquer rek. moom xëy na mooy def ay jafe-jafe pour comprendre wala mu bañ a comprendre sax. bu dee kuy bind noonu rek bu dee kuy bind noonu rek. d'accord waaw. bu dee tam koo xam ne da ngay wax ak nit. ci te doo écrivain doo poète da ngay wax nii rek langage ordinaire. su comprendre baax na su comprendre mais woykat du def taxawaay boobu. woykat day moom mooy wut ay feem moom mooy fexe ba li mu bëgg nga mu tàbbi ci yow mooy fexe ba wut ay feem. xamaa du neex a xam bu ma la joxul exemple. ma jox la benn exemple ci benn boy sëñ Bay Jaxate. dafa nii. murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. mer ak jàpp mer day alak am murit. macha allah mereel say ayib gërëm sëb sëriñ. te daw ne ma tam nag ba am say murit. macha allah te neexal deret ku neexul deret du am ay ngërëm du am ay murit. bàyyil jom ngir rëbb day ñàkk jom. xam nga bu neen ngir rëbb day ñàkk jom. day ñàkk jom ci domaine boo xam ne yow. xam nga ko boo jàngul dara xam nga ñu rëbb day ñàkk jom ba jam door a am jom te rëbb bay murit day ñàkk jom ba jam door a am jom kon jom yu mënut a jàkk waaye da ngay ñàkk jom ba jam door a am waaw moo bàyyil jom ngir rëbb day ñàkk jom ba jam door a am jom te rëbb bay murit te rëbb mooy waaw te rëbb bay murit c'est-à-dire rëbb égal murit waaw léegi nag yow indi na la loolu la ñuy wax isotopie indi na la ci benn domaine boo xam ne bii
yow dootoo xool téere dootoo xool am njàng. waaw si complexe bi nga amoon sax ci ñàkk jàng. li la wër nii. voilà ci la jox misaal. ndax bu ne laa rëbb xamal la it rëbb léeg-léeg coono yi ci nekk mën ngaa découragé. dafa ndànk tey waa fa kay daw ba jam. bàyyi ji ko moo di gàkku murit di sàggan ba sa warab di raw. waaw nga waatu ndawal lu jar lii murit xam nga kon léegi da lay wane ne boo amee jom. diir benn yoon rek mu moy nga diiraat mu moy da nga naan da ngay yëg say bagage dem ñibbi. kon loolu mooy murit buy wut yàlla. waaw dafa war a patient te bul rëy. mu ngoog bul génnee say jikko. mu ngoog te bul découragé. mu misaal ko ci ab rëbb rek. voilà macha allah. loolu mooy. ci style bi la mooy feem yi. ok d'accord loolu nag benn la sax benn la ci am na yeneen. nga xam ne feem yi daf koy jëfandikoo ngir message bi gaaw a jàll ci yow. waaw d'accord. waaw am na ci boo xam ne moom. man nag dama ko dul mokkal. d'accord am na yëpp am naa ci. waaw yëpp a ngi ci téere bi mais am na ci yoo xam ne. moom opposition lañ ko laa ko tudde maanaam xasida gi bayit bi xam nga bayit bi bu dee basit day am ñaari xab. waaw ñaari xab mais ñeent lañ waxoon bi ñaari xab la yor. xab bu njëkk bi da lay wax li nga xam ne moom moo jar a daw. xab bi ci topp li jar a def. macha allah. nga xam ne ñaari day boole ñaari antagonique kon. waaw ci benn bayit. waaw ku xëy di maaree kay xàqtaayee ka bëgg xëyal di tuuba ka. waaroo ka yërëmtalu yow. waaw ku xëy di sol sa mbubb yu demee noonu xëyal di noonu la koy toppee. loolu am na ci ay way yu bëri ci téere bi yoo xam ne. noonu la ko defee noonu la ko bindee. macha allah am na itam insistance. maanaam di jël lëf di ko répété. ba mu nugg sa bopp bi. sama xel dem ci dañuy naan yow miy nelaw. te xamoo sag mujj yow miy nelaw te xamoo sag mujj na ngay nelawee. yow miy nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki àjjana foofu jëm na ngay nelawee. yow miy nelaw ak a xullee ka xaran te xamoo na ngay doxee gun siraatit moo na ngay nelawee. gis nga bëyit bu nekk. yow miy nelaw lay tàmbalee. waaw. xam nga kon yow lay waxal. waaw mais toujours question bi lay indi. na ngay nelawee. na ngay nelawee gis nga bu yàggee. yow sag nelaw day naaw. te li ma ci wax lépp ci am. waaw yow miy nelaw sa loolu li dund wéy te amoo loo yóbbuloo fa nga jëm. moo na ngay nelawee noonu la koy toppee ba mu egg nga xam ne ko léegi nag xam nga ñetti feem yi noonu yoo xam ne. yii analogie la lu day méngale rëbb beeg kii. waaw murit bi. waaw xam nga lu waxoon na sànq nawet bi. méngale ko duniyaa. rëbb bi mu méngale ko ku murit. am na yeneen bii day opposé lii safaanam lii la. d'accord lii moo ci jar a topp lee ma ñoo jar a bàyyi. bu ci des moom. day baamoo ko baamuwaat. macha allah jërëjëf feem la yoo xam ne Modou Lo am na solo lool. kon dañuy ñëwaat ci liñ doon wax ci ñu ngi ci mujjug émission bi léegi suñ ñëwoon ci maanaam étudier wàllu thématique yi jëm ci wolofalu sëñ Bay Jaxate bi kon lan lañ ci mën a jàpp par rapport ak li ñëw ci téere bi. waaw jërëjëf sëñ Jili sëñ Bay Jaxate thème yu bëree bëri la abordé comme yeneen wolofalkat yi ñoom sëñ Moussa Ka ñoom sëñ Mor Kayre Cheikh Samba Diarra Mbaye liñ ci jiital liñ ci njëkk sax mooy tagg sëñ Touba ak sant ko. xam nga kon panégyrique la ñuy wax tagg. panégyrique tagg sëñ Touba moom ñoom ñëpp dañ ko tagg yu yéeme. daa fes lool ci wolofal yi daal. waaw ci wolofal yi. di ko tagg ci wolof. xam nga loolu sax am na ñu ne ni sëñ bi def Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ci làkkam ci arab ñoom itam noonu lañ bëgg loolu lañ def. di ko làkk di tagg sëñ bi ci làkkam muy wolof. loolu thème la bu am solo. cant di ko sant aussi sant xam nga am na fu muy waxee ni xam-xam jafe ku jur ku boole yëpp am te jàngoo liggéeyoo yàlla na ngay sant kat bu rëy. macha allah maanaam li sëñ bi defal dañ koy sant di ko sant ak ñaan am naa la wax naan fi léegi xisa boobu. boobu doon ñaan taw bi am na yeneen ñaan yu bari itam. mais man damaa tànn boobu dama ci xaw a topp jéem ca dàkk bëggug sëñ Abdou Lahad. man damaa tànn li ñuy wax éducation morale et spirituelle parce que damaa jàpp ni tagg sëñ bi mënut a ñàkk. sant ko it mënut a ñàkk ñaan it mënut a ñàkk mais li gën a dimbali taalibe bi mooy dénk li sëñ Bay Jaxate mooy dénk. Masamba Ahmadou Kumba ma dénk fi waaw maanaam dénk. dina jox ay leçons de morale yoo xam ne mooy li ma la wax léegi rek da nga waroon jàngi lu yàgg lu bari ay téere yu bari loolu koo xam da du tax nga jëlee ko sax. dëgg la waaye ñu tënkal ko ci ay way man nag ci Maodo boobu
ci laa gën a ndénkaan yi daal yow xëy na mool ci nga gën a waaw mën a vulgariser daal moom nga gën a yaatal waaw dénkaan yi nag dama ko tam def ay tam moom itam ay sous-thèmes moom it daam sous-thèmes waaw maanaam dama ko tënk ci ñeenti noon yi doomu aadama yi jullit sa lay wax waaw macha allah ñeenti noon yi jullit yi nga xam ne seytaane ak bànneex ak bakkan ak dunya macha allah bu ci nekk sëñ bi Jaxate indi na ci ay ndénkaan yu waaw ay ndénkaan yu bare ak stylam boobu nga xam ne toujours day utiliser procédé yooyu mu la wax pour que nit ki di xam waaw kon thématique moo xëy dama lañ cee bismillah waaw boo ñëwee ci àddina waaw am na boo wax daan àddina bëgg na laa fab waaye yow na nga bañ ndeysaan lu fabit na nga fab say tànk samp fi suuf jékkil te réegu ci suufu si yàlla si bu fi jóg loo jëm-jëmit kaw da ngay delloote rekk ci suuf lalub gattax lalub weñak lalub tagarak lalub seleen loo ci tëddit wàcc dellu ci suuf mbaam gëlee mag fafal naa ak wataaku gelaw loo ciy warit du la tee xëy ni ci ci suuf néegum ñax ak baari suuf ak sa taaxi senga ki kaw loo yàgg-yàgg ci ñoom it génn dugg ci suuf xam nga macha allah waaw foofu mi ngi lay wan ne kon doomu aadama bi waaw ak lu mën di xew rek waaw ak luxe bu mu mën a am richesse bu mu mën a am ci bàmmee lay mujj waaw xoolal fii li muy wax ci kër ba tey ci àdduna jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xale fekk dara sa kër lu jag-jag te sa xol takk lépp lu bon du tax nga gën ci yàlla fa ay mbaabi ngonk ki xaj ndeysaan defar sa kër defar sa xol ba muy leerlee ka melax moo gën di wut néeg yu ak i sàkket yu fattita rek ña dëkke woon taaxee kaw tey def lu bon ñu ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar foo toll dégg fa rek waaw yu mel noonu la daal ne la xam nga nit ki lu yàngam néew lu xam-xamam gàtt bu déggee lii ko waxee dina xam lu leer ci lu wér nga xam ne loolu war na ci doomu aadama bi ne ko loo mën a am ak loo mën a def te jaamoo yàlla du la amal benn njëriñ macha allah lépp jamaat ci dëddu àdduna rek waaw gis nga boo ñëwee bu ñëwee ci dee am na bu fi waxee ba naan lu dul ni ñokket rek ni waxet dabi gërëb kët gaa yi du mbir kët dëgg la léegi du jekki day xëy di songe di gont songe te ku ko gis rët du di ñë mukk du fande mukk du ñàkk lekk te xëy di gis nit macha allah ndaw ñaa ngi koy daw mag ñaa ngi koy daw ku ne ngi koy daw te ñëpp lay jot ku mu jotul tey jot la budul tey nelawatoo kay bul gëm say bët jërëjëf dee fab na say maam fab maami say maam ba amatoo maam dana la fabit dee kenn la dul ba donte dafay ba yonent ba lay ba kay gën ji aw nit macha allah dee daw ko dum xel muslu ko dum xel faaw mu teeral garanti sa wet dangaa fasoo dem te ku fasoo dem war na balaa dem yóbbu la mat dëgg la yokkal sa yitte yokk gu métti tey daw werante faaw ak bari jot mooyul bari jot ngir ko amul jot kenn la dul jot te ñëpp koy jot ku bari ak jot foo ko gisee ak bët na nga ni téppët seetaane saakat bu ko dawee xel dawee ko am xel ngir foo dawee xel mu sànni law yat waaw yu mel noonu ci ba tey mi ngi ci àddina xam na solo lu ma waxoon àddina naa ngay kon ñu mujjee boobu rek incha allah am na boobu it am na ci waaw ba tey fii itam doylu ak bañ a wut lu ay alal te moom lay jàngale waaw bis boo xëyee lekk ba suur ba noppi sàng nag sa biir bul ñee ku dee fi tuddee buur ca woowu bis ngir am nga nguur waaw àddina mbooleem li ñu ko am yëgal ni kenn du ci am dara lu liñ ci am ak kent war la bu wóor àddina loo ci am mu doy lu tuuti daal di doy lu rëy du tax mu doy kuy sàkku àddina du suur waaw léegi macha allah gis nga ko noonu kon jërëjëf kon àddina bànneex bakkan ak dunya macha allah jërëjëf waaw kon macha allah kon mel na ne waxtu wi jot na sëñ Mouhamadou Lo waaye am na solo lool doonte des na lu bëree bari waaye du ñàkkit danañ amaat yeneen i jotaay yoo xam ne danañ ci gën a yaatal surtout partie bi nga xam ne moo jëm ci wàllu thématique yooyu su ko defee kon dañuy daal di tënk li nga xam ne mooy jataay bi rek waaye xëy na bala ñoo yeewee ko rek peut-être 3 à 5 minutes pour le résumé du livre incha allah. Un aspect de la poésie wolofal mouride,
l'éducation morale et spirituelle de l'aspirant al-mouride dans la production de Seigne Mbaye Diakhaté. L'ouvrage aborde la littérature wolofale que l'on peut définir comme le fruit d'une rencontre entre la langue wolof, l'alphabet et la métrique arabe. C'est une analyse textuelle d'un corpus de 59 poèmes transcrits en caractère latin et traduits en français, sélectionnés dans le vaste répertoire de Seigne Mbaye Diakhaté, poète wolof, disciple et compagnon de Cheikh Ahmadou Bamba. Parmi les thèmes abordés dans l'étude figurent le panégyrique, tag, l'action de grâce, sant, la prière d'invocation, ñaan, adressée le plus souvent à Cheikh Ahmadou Bamba. Mais le thème dominant dans le livre et aussi dans le répertoire de l'auteur porte sur l'éducation morale et spirituelle de l'aspirant al-mouride en quête de l'agrément de son Seigneur. C'est ce qui justifie le titre de l'ouvrage. Dans sa composition, l'ouvrage s'ouvre sur la présentation du corpus réparti en différents thèmes. Ensuite, il donne un petit aperçu du contexte socio-historique de production des textes avec quelques éléments d'histoire de la société wolof, de la Mouridia et de son fondateur, Cheikh Ahmadou Bamba. Mais le focus de l'étude sera axé sur l'analyse textuelle des poèmes selon les canons de l'esthétique moderne, aussi bien du point de vue des procédés littéraires utilisés que des thèmes abordés par l'auteur. L'analyse aura en permanence comme référence les thèmes de la stylistique, de la sémiotique et de l'intertextualité. Concernant la thématique, le concept d'intertextualité sera spécialement exploité avec l'étude des rapports entre les thèmes abordés et les référents que sont le Coran, les hadiths et les ouvrages en sciences religieuses de Cheikh Ahmadou Bamba. C'est ainsi que les soufis, ce que les soufis appellent la guerre sainte de l'âme, djihad nafs, les 4 ennemis de l'homme, Satan, la passion profane, l'âme charnelle et le bas monde, des préceptes d'éducation qui définissent le profil de l'aspirant véridique, Mourid Sadikh, seront tour à tour abordés par l'analyse. kon mbokk yi mi ngi noonu ak émission bu am solo bi ci aspect bi nga xam ne moo jëm ci wàllu wolofal ci yoonu murit ñu jëloon ci téere bi nga xam ne moom la sunu wayjur Serigne Mouhamadou Lo tuddee un aspect de la poésie wolofal murit ñëw nag bu baax ci li nga xam ne moo jëm ci wolofal yi Serigne Babacar Diakhaté radiyallahu taala anhu kon bayloo noo ngi lay sant bu baax te di la jéggalu bu baax coono yi ak liggéey bi ñu dagg di la jox kàddu gi su ko defee kon nga tàggatoog mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan fii ci Touba TV. ok jërëjëf sëñ Jili di la sant bu baax a baax ci prier gi ñu prier fii ci barab bu tedd bii ñu nekk ci Daare Kamil di la sant bu baax ci yaatal gi nga yaatal ngi ñu may ñu yaatal ko téere bi di fàtte rek ni téere bi liñ ci jublu man damay barkeelu ci bëgg sëñ Abdou Lahad boobu dama ciy barkeelu bëggoon na lool mu yaatu ci murit gi ndax sëñ Mbaye Diakhaté moo ko doon waxal boppam yaatu gi nga xam ne li muy wax war na ko yaatu ngir dimbali gi mën a dimbali taalibe yi di leen sant bu kon bu baax ci loolu ngeen ma ci may di ñaax rek ñi nga xam ne ñëpp ñooy ay taalibe ñu bàyyi xel ci wolofal yi ndax xëy na yàgg na ñuy jëfandikoo xam-xam di ko topp ci ay làkk yoo xam ne feneen la ñu jëlee ci mu mel ni français wala lu mel ni yeneen làkk yoo xam ne feneen la ñu jëlee di ci basé wu te fekk booba ñu ngi romb ci suñu Sénégal gi aw làkk wu ñu naan wolof foo xam ne fii lu xam-xam mën a ëmb ci beneen fànn mën na koo ëmb te littérature lañ doon wax waaye bu ñu doon wax science wala leneen it noonu lay demee kon daal di ci ñaax ñëpp rek jàngale war rawatina jàngalekat yi ñu koy dugal ci seeni programme tàmbali na nag ak programme mu sëñ bii nga xam ne ci daara ji CCAK bi moom tàmbali na dafa naa wax naa ko léegi sax ni programme yi ñu ngi koy commencé dugal léegi ci école yi pour gone yi di miin wolofal bala ñoo nekk ay mag waaw di sant ñëpp di siyaar ñëpp di sant ñëpp di leen dénk nag téere bi ku ci soxla itam mën ngaa jegee sëñ Jili bu ko defee mën naa yaatu lool jubluwuñ ci rek loolu dimbali mbokk taalibe yi laabire leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullah kon mbokk yi ni mu ko waxee rek téere baa ngi nii jàppandi na lool ci Touba ak ci Ndakaaru ci mboolem librairie islamique yi ba ci sax yeneen librairie yëpp fu mel ne Harmattan librairie Majalis librairie Masalikul Jinaan ak mboolem rek barab yi ñuy jaayee téere nuy sàkku mbokk yëpp ñu def ci ay jéego ngir gën a xam valeur bi nga xam ne làkk wolof am na ko rawatina nag poésie wolof rawatina nag wolofal yi nga xam ne sunu mag ñu baax ñi
yàlla na leen yàlla gërëm ñoom ñoo ko def jëmale ko ci lislaam yaatal lislaam jëmale ko tamit ci luy defar doomu aadama ak luy yokk ak murit kon noo ngi leen di jox daje ci seen beneen numéro ci kàggug murit incha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زحزح اليما كما زحزح الشيطان